voilà ñu dellu si di bañ vidéo yi gudd bu ëpp beneen message bi ñu koy jëmale ci parti bi nga xamante ni ñun fa la ñuy milité muy Pastef si jafe-jafe yi nga xamante ni dañ koy nemmeeku ci yenn doxalin ñu bëgg ñu sax ndax boo gisee parti bi ndeysaan ñi nga xam ne dañ ciy milité maanaam engagement bi nga xamante ni moom la ñu àndal bëgg-bëgg bi ak yéene bi nga xamante ni moom la ñu am ci parti bi cofeel gi nga xamante ni moom lañ ñu am ci président Ousmane Sonko nga xamante ni lu ëpp ci ñu ñëw ci parti bi adhéré wu ci wala ñu ëpp ci ñu xam parti bi di Pastef jëmmi président Ousmane Sonko moo tax ñu xam parti bi wala ñu milité wu ci parti wala nekk ay sympathisants parti bu mel noonu nag parti la bu neex a liggéeyal boo ci nekkee responsable sa soo wax nga nekk ci coordinateur wala loo ci mën a doon jàpp naa ne taxawaay bi nga war a am dëgg wala taxawaay yi ñu war a am ñoom dafa des lu bëree bëri te li may wax nii ñi nga xamante ni ñu ngi def ay jéego pour bëgg a yaatal parti bi pour que ñu am accès ci coordinateurs yi wala ñi nga xam ne ñoom la ñu woowee responsable lu jafe-jafe la da ngay def yitte yu kawe effort yu bëree bëri perte temps bu bëri dox ay jéego yu bëree bëri te du am accès ci ñun parce que gars yi amuñu disponibilité muy coordinateurs yi ak ñeneen moo wax ne nag bu fekkee da nga opté pour nekk politicien pour nekk représentant bu parti da ngay assumer say responsabilités daf lay jaral lu ne mais nag bu fekkee ne da nga bëgg a jiite parti bi ci benn ruq wala ci benn gox ba pare nangu woo feeñ ci loolu nit ñi dañuy dox ay yitte di fëgg say buntu nga di ko tëj doo leen ubbil loolu su boobaa bu ñu waxee na la yow idéologie parti bi maanaam bëgg nga ko développé su boobaa loolu dafay tey xel bu ñu waxee ne parti bi yaa ñor na la dafay tey xel bu fekkee ne yow parti bi yow yaa war a dox pour mu màgg yow yaa war a dox pour fekki nit ñi pour convaincre leen léegi nit ñi am na jëmm ju leen convaincre ba tax léegi ñuy dox ay yitte pour xool jëmm jooju noonu nga xam ne moo leen convaincre ñuy xool kaka teewal te gox boobu noonu bu ñu ñëwee duñu am ci moom accès kon yenn coordinateurs yi nañu soppi seen taxawaay parce que parti bi du seen moomeel ay représentant wu parti bi lañ mais kenn moomu ci parti bi du parti bàyyi kenn du parti maamu kenn idéologie bi la nit ñi gëm ba pare pour adhérer wu ci parti bi pare pour suuf seen loxo ci li nga xamante ni moo war a soppi Sénégal te ñu gëm ne projet bi nga xamante ni moom la Pastef proposé moo ko mën a soppi ñu pare pour adhérer wu ci waxtu wi ñu toll ni tembe président Ousmane Sonko bi mu génne ci garde à vue bi ak léegi mu ngi biir Ndakaaru di wër yenn lu fanaanoo ci waxtu wi la liggéey bi war a gën a yombee ci ñi nga xam ne lañu woowee coordinateur mais ba tey jii nii may wax ak yéen am na ci ay coordinateurs yoo xamante ni woo leen téléphone ñu jël sax problème am accès ci carte membre yi lu jafe te loolu bëgg naa parti bi ñu taxaw ci pour régler problème boobu noonu mu jeex mooy fu patriote nekk su bëggee carte membre na ci jot ci lu yomb ci lu dul mu jafe parce que ci waxtu wi jàpp naa ne bu ñu jaawoon carte membre 5000 francs dina jar waxuma la carte membre bu ñuy jaayee lu yées loolu carte membre bu ñuy jaayee 1000 francs mais teg ko bët jafe lool am accès ci yenn coordinateurs yi jafe lool te coordinateurs yi ñoo waroon dox dem fekk nit ñi mais léegi contraire bi la ñuy gis léegi nit ñi ñooy dox di leen fekk si te bu ñëwee liñ bëgg si ñoom duñ ko am est-ce que loolu yaatal parti la wala est-ce que loolu màggal parti la est-ce que loolu taxawu parti la si niveau bi ñu toll nañu profité ci occasion bi nga xamante ni moom la ñu am président Ousmane Sonko xàll na yoon wi réew mi nooy na nepp actuellement nii ku xamul Sonko dégg nga ko
te ku teg sa bët bi si jëmmam ji déglu ay kàddum ci sa nopp yi sa xol bi ak cofeel dina jógee ci moom dem ci moom kon Sonko naqadiwu la jàppale naqadiwu la soutenir naqadiwu la taxawu parce que bii di parti dafa am benn sens boo xam ne dafa am leader boo xam ne Sénégalais yi dañ ko nawloo Sénégalais yi dañ ko bëgg ngir yar bi ak teggin bi ak xam-xam bi ak gis-gis bu sori bi nga xamante ni moom la am ci Sénégal kon ñi nga xamante ni tey ñoo koy représenté ci gox yi ak goxaan yi dama ne seen taxawaay nañu ko soppi mon père nañu soppi taxawaay bi te liggéeyal parti bi nekk ay soldaaru parti bi nekk jaamu parti bi au lieu que ñu tagale seeni tànk yaakaar ne ay buur lañu te or ko yow bu ñu la joxee benn statut bi pour nga taxawal parti bi ci benn gox kooku soldaaru parti bi nga war a nekk mais jaamu parti bi nga war a nekk mais surgamu parti bi nga war a nekk mais pas nga ñëw fu ne yow da nga war a nekk buur wala da nga war a nekk koo xamante ni yaay chef doomu aadama yi li nga soxla ci nit ñi la nekk président Ousmane Sonko li mu soxla ci nit ñi la nekk nekku ci loxoom nekku ci loxo waa këram nekku ci loxo waa parti wam kese kon talal bi mu talal loxo sénégalais yëpp loolu partisan bi représentant bi dañ cee war a liggéey bu yaatoo te jafe-jafe bi ñu am depuis parti bi existé ak léegi loolu daf ci bokk mooy ay coordonnateurs yoo xamante ni kenn mënul am si ñoom accès ay carte de membre yu jafe-jafe da ngay gis benn sympathisant wala benn waay boo xamante ni dafa nekk ci Pastef mais bu la waxee effort bu mu def ba jënd carte de membre loolu kéemaan la yëf yi waruloon demee noonu comme que nit ñi am na fu leen parti bi toll am na lu leen mbir mi jaral ñi nga xamante ni ñoo yor mbir mi di ko doxal ñooñu nañu wane ak disponibilité nañu jàppande ci kanam askan bi tey loolu mooy message bi nga xamante ni moom lay lancé parti bi président Ousmane Sonko loolu ñi nga xamante ni tey yow mi nga xam ne yaa jiite parti bi ak ñi nga àndal lépp ci liggéey bi loolu na ngeen ci indi ay coppite indi ci ay joyanti ba yëf yi gën a mën a yem beneen bi mooy parti bi ak li ci aju mooy communiqué yi nga xamante ni yéen a ngi koy def bu leen jàpp ne Sénégal ñi fi nekk ñi français la ñuy jàpp président Ousmane Sonko bu ngeen xoolee bu baax li ko may popularité ak li ko dugal ci xolu sénégalais yi du làkkum français parce que daa ko fay làkk kenn français politiciens yi fi nekkoon gënu fay dégg kenn tubaab li ko dugal ci xolu sénégalais yi dafa leen wax lu ñu dégg wax leen lu ñu xam jëf ñu gis wolof yu sedd wecc lay làkk ñu di ko dégg loolu moo tax sénégalais yi xam kii fan la jëm ak ñoom moo tax ñu teg seen bakkan bi ci moom kon tamit lu jëm ci seen i wàllu communiqué làkk wolof bi léegi yaatu na ni ñaa ngi koy bind ni ñaa ngi koy jàng ni ñaa ngi koy liir loolu message la boo xamante ni maa ngi leen koy wax ngeen bàyyi ci seen xel su ngeen di bindati communiqué na ngeen def ñaari communiqué en français ak communiqué en wolof mooy mbindam wolof mi njàngam wolof mi ngeen bind ci communiqué bi nga xamante ni mooy communiqué wu parti su ko defee ñi mënul lire français lire wolofal parce que njàngam wolof mi léegi sori na bu leen jàpp ne Sénégal ay élèves rek fi nekk am na ay ndongo daara yu fi nekk te ndongo daara yi tey ñëpp mën a lire wolofal kon ñooñu na nga leen bàyyi xel su ko defee ñu gën a xam parti bi taxawaayam gën a xam parti bi doxalinam gën a xam parti bi naka lay doxee règlement intérieur parti bi na ngeen def le tout na ngeen ko bindee ci français comme ay article na ngeen fexe ngeen bindee ko noonu ci wolofal comme ni président Ousmane Sonko di def su waxee français ba pare wax wolof wala su waxee wolof ba pare wax français loolu fexe leen tamit ngeen indi ci ay joyante ngeen indi ci ay coppite loolu man Diaw Fada maa leen koy wax te lu war a nekk la livre yi nga xamante ni président Ousmane Sonko yow tamit yaa ngi koy bind sa livre yi tamit fexeel loolu nga maanaam nga di ko ci def wutal ay nit yoo xamante ni seen xam-xam dafa màcc ci traduire wolof su ko defee maanaam sa livre yi ñu koy bindaat en wolof su ko defee sénégalais yi gën a xam sa vision gën a xam sa xam-xam gën a xam sa dayoo parce que yow ñun nu ñu la gisee nii dëgg-dëgg am na loo war a mën a indiwaat ci suñu làkk yi te làkk bi ñu ci xam nga xam ne mooy langue nationale bi di wolof yow am na waar woo ci bay ci kanam politiciens yi te loolu dafa war a gën a yaatu
gis nañu la Tradar ngay sol yére tubaab yére wolof lañ gis loo ëpp looy sol kon yaa ngi defal sunu ñawkat yi benn promo. xam nañ bu baax fi nga jëm ak ñun xam nañ li ngay ñoddi xam nañ li ngay expliquer ci habillement bi wax ji tamit la même chose kon gis nañ ne maanaam yaa ngi indi ay coppite ci lu dul sa discours rek mais sa comportement sax am na lu mu soppi sa idéologie moom leneen la kon loolu ñu ngi la koy bàyyiloo xel livre yi nga xam ne yaa ngi koy bind communiqué yi nga xamante ni parti baa ngi koy bind doxalinu parti bi bànqaasu parti bi lenn lu si nekk nañ ko jéemoon def wolofal su ko defee ñëpp mën ci jot ñëpp mën a xam li nga xamante ni moom ngeen di wax ñu mën a lire français ñu mën a lire wolofal parce que làkkum wolof bi léegi yaatu na yaatu goo xamante ni nit ñi am nañ ci maîtrise boo xamante ni ak wàllu mbind mi léegi loolu li ñaa ngi ci dox ay jéego yoo xamante ni jéego yu kawe kon parti bi ci bànqaas yi nga xamante ni ñoo yor communication bi loolu nañ ci liggéey bu baax a baax voilà loolu lañu amoon comme message di leen ko dénk te di leen ñaanal yàlla di ñaan yàlla dolli jàmm ji parti bi yoon bi mu jaar ni yàlla bu mu ko wàcci président Ousmane Sonko yàlla dolli ko jàmm te sàmm ko te taxawu ko te kattanal ko ba yéene ji mu am ci réew mi yàlla dogal mu réussir ko taxawaay bi mu am ci Sénégal it ba Sénégal yi jox la bopp yàlla bu seen yaakaar tas si yow waaw yàlla may la fanu gudd ak wér-gu-yaram yàlla dimbali la te suturaal la ba bul tarxiis bul fakkat salu bul jàng bul daanu yàlla dimbali la loolu yaa rabbi voilà ñu ngi leen ndokkeel bu baax rafetlu nañ taxawaay bi bu baax a baax waaye lii ay xalaat la yoo xamante ni am nañ ko rek bëgg ngeen indi ci ay coppite asalaamaaleykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf